Bismillahirrahmanirrahim. Di sant Yalla juri serigne sallallahu alaihi wasallam mi nga xamanteni tay moonu dañ la tay fi Cheikh Kamara la jox sen Balla taxate peintre automobile tay nek président communauté bi nga xamanteni mo yor pilotage cercle bi yor région de Thiès kon nak tay ji li fi dajé tay moy fam lo xamanteni dang ko sumbul muy garage ben fi nekké ba légui ouvrier yi ngi dundou situation yi metté way bobu non nak nek lo xamanteni ni durant 2004 ba légui ñi ngi tok diko souffrir diko muñ mu def 20 ans ñu ni nak li nga xamanteni ni mom nañu bëgg ta collectif bi ñew and ak ñun ci lool moy nan nan mu leuf ba am suñu terrain bop na xat xat loy ci garage yi metti na lool xat xat loy nek ci koñ di liggey metti na lool ndax cité yi nga xamanteni mom lañu daggal nit ñi te ñun ñi yayo ko kon tay ji ñi ñun ñokoy réclamer tay di laaj gouverneur diko nuy diko sante ak préfet ak suñu maire ville de Thiès ak suñu maire commune arrondissement bu zone ouest yi ñi nek ni di remercier collectif bi yépp ndax collectif bi ndañ bi mu nek moy dafa bolé ay mbotay ci bir mbotay bi mécanicien yaangi ci peintre yaangi ci tourier yaangi ci électricien yaangi ci menuisier bois yaangi ci ferrailleur yaangi ci maçon yaangi ci artisan yoy ñoy ñepp do dajalo tay ñu fi nek ni dañu bëgg tay li amon dootul amati moy di xat xat lo ci garage yi di xat xat lo ci mbedd yi di liggéey ci anomalie bo xamanteni situation yi met ni dundu ñu ni nak loolu dama bëgg mu jex tay ñu ni nak ñi ngi réclamer gouvernement baam bi fi nek ak gouvernement bi waji ñew ñu bayyi ñu xel terrain yi dag ñun ñi kenn ëppalé wuñu ci terrain yi dag diko jox ay ñi nga xamanteni yoyo wuñ ko ñun ñi ñoko mom ñun ñi ñoko mom nak secteur artisanat ku re xamné secteur environnement mo yër développement réew nak ñun bu ñu xéwé fi rek yaakaar nañu ci kenn ku dul bu ñu xéwé moy dem toxique du garage yi di xaar dépense bu mënu yonne suñu kër kon nak fi nek ni wala yaay fi nek ni nan lu bayyi xel xam ni fi nek ni terrain yi ni joxe fi nek ñun ñi ñoko yoyoo ñun ñoko mom ta suñu souf la ñun ñoko mom kon nak ñi sant collectif bi yépp di sant suñu président di sant presse bi di remercier bu baax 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 assalamu alaykum je m'appelle Gumbolo le secrétaire général cercle des ouvriers de la région de Thiès. Maa ngi nuyu le gouverneur de la région de Thiès, di nuyu le préfet et di nuyu toutes les maires de la ville. Comme ni ko suñu waaji waxee rek muy balla, Thiès dañu jaagal dund lu metti parce que boo xoolee garage dañ ci gis 4 patrons wala 5 patrons yoo xam ne kenn ku nekk du bokkoo sa morom liggéey. Day gis benn gars boo xam ne day am électricité day am électricien day gis garal boo xam ne day am mécanicien day gis garal boo xam ne day am tolier loolu c' est pas normal loolu dafay war a jub moo tax tey ñu ressemblé wu bëgg ay site yoo xam ne c' est pour les ouvriers looloo ñu tax a jub ñu presse loolu dañuy dem parce que ouvrier képp koo xam na ni ci secteur informé la bokk dañuy liggéey di blessé di gaañu te bu ñuy faju dañuy am problème te ouvrier journée la am ñu bëgg ay assurance de vie yoo xam dañ ñuy accompagné ñu ànd sonn nañ lool ñu jàpp nañu fu may tëjee leen doomu la muy les sécurité bi am ci garage bi parce que dañuy jël ono bu war a ñëw dépanné ñu sàcc faisceau yi wala ñu sàcc moteur bi nga am problème yoo xam doo ko mën a fay loolu mu ñàkk jàpp ne rek moo waral loolu waaw di ñaan na di ñaan tous les autorités de la région de Thiès ñu jàppale ñu si site bi leen di laaj parce que indi na fi maire Mourkat dagg fa ay terrain yoo xam dañ koo commercialiser te terrain c' est pour les Thiésois loolu ñu ko jël di ko jaay di ko jox ay nit yoo xam ne tey amuñu fu ñu war a yoo xam ne amuñu fu ñuy liggéeyee ñu war leen koo jox jël ko di ko jox ay nit benn terrain boo bibee benn personne boo bibee lu presque 2000 terrain loolu c' est pas normal waaw. léegi nag ñun lu ñu bëgg ay hectares lañ bëgg yoo xam ni c' est pour les ouvriers de la région de Thiès pour ñu am ay magasin sécurité bi mën a am lépp mën a am merci beaucoup.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Di wax on billahi min ash-shaytan ar-rajim. Wa di gërëm vraiment presse di gërëm ñi nga xamni ñofi tew. Man Massou Sall tuddu Alliance 2000. Bo ñuy wax kene ñi ngi gërëm wa xel comme nga xamni déplacé wuñ ñew. Suñu grand frère ak mbokk ouvrier yi fi ñew yépp ko dem ci ñu tew. Wa man zonal dafa am ben affaire bo xamni à chaque fois ci lay xex mo waral tay suñu jotaay bi ni parce que mbolo moy doole te union fait la force Ablaye Mini président moy vice président bi mo tok khalat khalatam bu rafet ñu jëm ci and ak mom parce que les ouvriers sont très fatigués ñuy wax monsieur le président Macky Sall mu jappalé ouvrage yi parce que actuellement fuñu nek dañu fay jëlé buñu fébaré di faju duñu faju te dañuy wudal ben porte garage bi duñu yalwana lool mo wara arrêté ñu bëgg nak yeen ñi nga xamanteni yeen téwé tay di journaliste yi li mu jëm fep fo xamanteni ci Sénégal ak fep fo xamni ñing koy cible di ñaan yalla ouvrier yi li nga xamni mom lañuy joy suñu borom fajj ko muy terrain yi nga xamanteni mom lañu bëgg di ñaanal ñepp jamm di la ñaanal wër di la ñaanal salam ñu ngi leen di nuyu yeen ñepp di leen ziar Baye Mor Seck président de l'association des jeunes peintres automobiles de Thiès waye tay suñu dajé bi mbollem luy ouvrier ties rek yaangi ci bir di len wax ni bisu melni yakamti won nañ ko trop ouvrier yi soxla won nañ ko lool parce son nañ trop ñom fi ñu jaanele rek fa lañuy sostu ni carte dama bëgg yeen cameraman yi ngeen def li mbeur yi di def manam ñun mbeur yi bu ni dañuy taxaw dal ni jël len ma and rek jël len jeunesse bi and rek ngeen xol jeunesse bu brave bi jeunesse bu nango li ngeen di jeunesse bi ku ko am yow lan lay doye ci leneen honorité ties yi nga xamni yeena fi nek yeen ñepp ñi ñew ak ñi waja ñew dama bëgg kenn ku ci nekk ci yeen ngeen bayyi xel ci jeunesse bi nga xamni ligay rong lañu xam suñu ñak dong lañu dundé xamuñu jël gal xamuñu agresser bu agression wañé ko ciel ñun jeunesse bi la kenn ko ci dugat leen lu mat juroomi nit wala juroom ben nit yaang ko yor responsabiliser di leen jangal métier di leen yar def seen bop xam xam ku ci nekk bo xeye suba 8h ngay gën sa kër jusqu'à 20h ci ngone yaay jox apprenti bi mu ndekki ya koy jox mu añ ya koy jox mu reer yaay def ci mom xam xam ba nga xamni ñi nga xamni ño cartouché won école c'est won muñu chance jang ñun ño leen di jëlat défar leen ñi nga xamni ño joggé dara amuñu fu ñu jëm ñu ño leen di jëlat défar leen li nga xamni boy cercle bi amna ay bachelier amna ay universitaire ñen kenn ko xamni dem nga ba li nga doon wut ci aduna fi nga jappon ni fofa la demul bo ñewé ci ñun ñu and ak yow jangal le métier def ci yow xam xam wit wax la nan la ñuy amé xaaliss waye nak da yam luñu soxla lo xamni ben loxo mën ta taccu te mbolo moy doole lañu soxla moy ñun li ñu mënal suñu bop ñong koy def mais li ñu autorité yi mënal ñolu lañuy laaj moy suñu ak ak suñu yelef moy kenn ku ci nekk boy liggey di am xaaliss ya mom sa xaaliss waye war nañ la jangal nañ ko koy dépenser fan ngay duggal xaaliss bi nokoy organiser bo febaré nan ngay fajo lolu lañu bëgg kan buñu dimbali ngir yalla location yi sonu nañ ci xam xat loy sonu nañ ci bir koñ yi ñu nekk di xatal nit ñi di leen déranger sonu nañ ci sati ni sati suñu matériel yi nga xamni da ngay waxale auto ñu fay la 100000 francs wala 50000 francs ñu ñew sati la valeur 500000 wala 300000 bu la yobbo ci yon ben affaire dong la di wax ouvrier yeb ay sati lañ mu metti ñu naxari ñu lolu mom mo ñu metti tay ji motax collectif bi ñu jël ko ah kep ko xamni tala nañ la loxo kep ko xamni yaangi yotu rew mi kep ko xamni yaangi wit nguur sa nga mën ci ñun dara nga li sa programme ñu xol ko ba xam lan nga wax ak ouvrier yi surtout ouvrier yi nga xamni ñoo nekk Thiès c'est toute la région de Thiès bay wuñu kenn maçon tolier mécanicien électricien débarquant radiateur débarquant tout dal tailleur vulganisateur jangatu pièce amul kenn ku ñu bay ba ci ñi jaay lox ak ñi jaay ci leen yépp ñi ngi leen di wo salam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalam alaykum wa aduna salam alaykum wa senegal salam alaykum cercle des ouvriers de la région de Thiès ganna bañu santé yalla di julli ci yonti bi ali salatu wassalam ñoo ngi leen nuyu ñepp di leen ziar abdoulaye dien la président cercle des ouvriers de la région de Thiès ganna babacar dama la rus dal tont kurel gi ben démembrement ci bir mouvement taxaw suñu gox taxaw suñu gox nak buñ ko déggé mom moy le seul mouvement bo xamanteni moy initier ay projet nit ñi di ci gëss seen bop askanu di ci gëss seen bop
tay ji li ben de membre mala bo xamanteni ci man ma tok bind projet bi limako bind c'est sur l'artisanat ci la ko ñëk rab denc bindat un autre projet tuddé ko une personne un terrain ma rabat denc am promoteur yu bari ma soxla may dedet ouvrier la damay jariñ samay mbokk ouvrier fasiyene ma dundu ba dedet sel jomal duma ko def li waral lool moy man bama juddo yagul te histoire Sénégal musuma gis ñu dañuy dag cité sa yi dag suñu domaine national bi li ñuy dégg moy ñu jël ñu dégg ma ci exemple li ma jël cité nationale dégg nañ ko ñu ñëpp cité des enseignants n'est-ce pas dégg ngeen ko cité pcs dégg ngeen ko cité police cité douane kan mo mësa dégg cité des maçons kan mo mësa dégg cité des mécaniciens et pourtant mbam gatt na me jurgu la bok lan mo tax ñu wa secteur informel bu ñuy dag suñu domaine national bu duñu ci programme duñu lijeenti et pourtant 80 ba 90% ci économie rew ñu ñëkuti la preuve covid bi mu duggé bi secteur informel taxawé Sénégal yépp taxaw am rew ku ko bëgg développer da ngay def ni États-Unis def États-Unis biñu bëggé développer sen secteur sen rew wi dañoo dem booster ci sen secteur informel fexé ba am une développement individuel nit ko ñu développer la bo amé développement individuel da ngay am une développement collectif té loolu moy li manké suñu Sénégal ñun ouvrier ñun ñoo gëna sonn ñun ñoy xey 4h du matin ba 20h 21h ñun ñoy jangal xalé ñoy yar xalé ñun ñoy na ci kër yi metti torop kër yi metti na te ñi fi nek ñepp ay doomi réew mi lañu ay doomi Sénégal lañu te bu ñuy wax électorat wu Sénégal ouvrier yi ko té parce que fi amul kenn ku fi dëkk Guiné amul kenn ku fi jogé Sérala won ñi ñepp ay nationalité sénégalais lañ yor yor suñu carte nationale d'identité liñu bëgg moy suñu domaine national bi ñu jox ñu ci parce que heure buñ koy dag duñu ci programme ñun doomu ties da yon neena dëkk bo fa juddo yarafa yor nationalité rewma buñuy dag suuf na leen laaj frais de bonna moy 50,000 francs mais fi Sénégal bo yorul ay millions do am souf nit ñi ñu ci gëna bari suñu kër la suñu kër baay lañu nek di buruxlu ben neeng ngay yor ben bantara ngay yor nek fak sa ñent dom affaire bi day met da ngay fever do mëna fayu mbour kat mir ngeen mérité ngeen fa cité mbour kat d'après renseignement yi fa am am nañ fa 52 hectares yo xamanteni ñu mëna guñ ci jot li waral lool nak moy dañ ko bëgg jox borom alay ak borom daraaje te lool modul am nañu laaj liñu mom moñu jox suñu souf lañu jox mënu ñu téy liñu téy ci électorat ba paré ñu bëgg ñoo fowé dama ni sama bokk ouvrier yi à partir d'aujourd'hui na lañ def une grande campagne de sensibilisation pour ouvrier nek ci ties ñu sensibiliser nga ñëw adjé banel bi bi ko obé yagul manir 20 jours la tollu mais y a plus de 700 personnes qui y sont adhéré kon tambalé guñu bis buñu tambalé ñu xam ñu ñëw téties ouais pourel di len ëmb muy chambre des métiers ndax yegg nañ sé manir mo xat waxi muy chambre des métiers lu dal ouvri lu ñu nakar ñoo ko tek état financement yu fa duggal ñu def ko ñu fi bukk bi ndur bi samb bi xartu bukk bi bu jëk tek sa loxo tek na sama loxo bu ñu waxati wax samb de métier ah way financement yu état duggal ñu jël lek ñu jël lek manuro bu ñu waxati wax samb de métier formation yu fi état duggal ak banque mondiale ñu jël def ko xol jox gu la neex manuro ñun ay doomi réew mi lañu te suñu kurel gi dañ koy sambat lu mu laaj dañ koy def bu jere une marche nationale ñu def une marche nationale une sanction sur les élections ñu def une sanction parce que ñun ñoo téy réew mi ñun ñoo téy Sénégal manir ñun ñoo ëpp doole fi la la wax amul benn parti politique wala benn mois bu ñu ëpp doole ñun ouvrier ties ouvrier au Sénégal manir li daloon wa Dakar ancien pis duñu dalat xey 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 ñu buble ñom ñep toroxol leen degen pir leen melni ku ko ken lu ken xamul et pourtant ay domi rew mi lañu mbam gatt na waj jurgu la bok maniru am rew bu tollo fi ken du ko pencho mais ken du ko pacho mais des koy pencho maniru suñu pencho suñu rew mi nañu jox liñu mom suñu domaine national lañu laaj suñu domaine national lañu laaj nañu jox liñu mom nañu jox liñu mom bu mbolo amul won do fi gis tay li nga fi gis tay mbolo bu amul won do fi gis tay li nga fi gis kon nak chef de garage ñoo ñew te gis nga chef de garage ñoo gis kenn ku ne atelier am na fa plus de 10 ba 20 personnes ba par attention yon keur te keur fi ñu ci gëna bari ñi fi yor ben jabar da nga leen ko ñu bari ñaar jabar ñaar soxolo yor ba par yor
ay njabot ba paré nak don ay vecteur d'information don ay influenceur xam naka lañuy waxe ak ay mbolo ñun ñoo téy dëkk bi en fait ñun ñoo téy réew mi kon nak ma nga nuyu ñëpp di ziar ñëpp di déggal ak ñëpp wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.